ñetteel mu jël sama alal dem yoon amul problème ma am nag lu ma metti ndax bëggoon naa tey sama doom rek tëdd moom sama kaw la taal kilim xëcc teg sama bopp ma ne ko kaay baax mun ma bëgg ma baax damay sonal mbon laa bëgg bu ma kenn dañ koo yàq bu ma kenn dañ koo liggéey bu ma kenn wujj sama wujj baa kaa liggéey déedéet yoonu baax dafa am yoonu bon am ma ne ko kaay baax mun ma bëgg ma baax damay bon na dem war a xam ne Sénégal moo gën a rafet xol ci àdduna yàlla mi am fay yàlla ma leen yàlla fayal mënuma leen a fay sa kaw àdduna bàyyi naa leen yàlla ak yonente beneen bi nag mooy nit ngëm-ngëm ak pas-pas bu jógee si yow rek dara des tul soxna Aïcha comment tu vas ça va man nag jigéen laa certes awma dara takkuma dara mais defe naa ne jom ak ful ak fayda fees naa ko teel à part affaire politique bii kenn moom mooy xam lu ñaaw wala di gisal ma lu ñaaw ndax dama koy daw parfois rek aduna nii rek la yaa des hauts yaa des bas te fi ngay xamee say nit dëgg ak ñi la bëgg dëgg mooy nga nekk ci tolof te man ndax nit du alal nit njëriñ nit mën nga koo jëriñ fekk joxu ko xaalis man awma problème mu xaalis awma problème location xëy na problème li familial ak jafe-jafe yu bari ak naqar gu bari moo ma jàppoon mais tey maa ngi sant yàlla ma leen di wax ne kenn ci yéen ku ne muy neex mbaa muy metti muy taw mbaa muy naaj muy guddi mbaa muy bëccëg bul ma sa nangu famille dina tegloo entre nous bul ma sa nangu yow problème famille bi nga teg ko sa bopp bii ñoom ñu nekk si jàmm yow ngay nekk si ay jafe-jafe bul ma sa nangu di def loo xamante ne leer na ne mënoo ko àttanal ko bul ma sa nangu problème famille yëpp yow ngay xale bu ndaw nga bëgg a yënu lépp te yow nga nekk si jàmm jeex na su ma bëggatee génn ndax mosuma na bu génn su ma bëggatee dem restaurant mosuma dem restaurant dinaa dem restaurant su ma amee envie dem sa corniche ba naa ko dinaa dem corniche ba naa ko ku ma wax problème am dinaa la ci wax lu ma mën mais lu ma mënul duma ko teg sama bopp te duma jël ci problème kenn di ko yem ak koo mën ci doon muy doom ndax nag jur naa samay doom fu ma leen war a jure samay doom waaye bu fekkee ne loolu dalay fat ba ngaa bëgg a bon mbon a ngoog da ngay dem bon benn doom duma taxati souffrir ci àdduna ça y est doom yi masuragul ñooñu la sama waree fu ndey ak doom nekk ci ñoom te danaa ko def ba mu mat ba ñu màgg nag sol sama dàll bu ñu baaxee ma sant ko yàlla bu ñu baaxulee nag bon nañ bëgg ma sant ko yàlla it bàyyi leen ca mbedd ma boo demee ba sonn nga bëgg ñëwaat fii doo fi ñëwaat sama baat ne peut sama bunt bi il suffit nga traversé ko ne bëggatoo fee toog dangaa bëgg dem taxawaalu bi man kenn masumaa gis si boîte kenn masumaa gis si restaurant kenn toogul doxul ci mbedd ba gis ma ak maa bëgg yee vive waaye nag lu ma am lu ne sama njaboot gi aw ma xarit aw ma àndandoo yor ma compte bancaire boutique bii juróomi dërëm xorom sama jàkk gi nii du ko dem leb ji bugguma ko bu may sombi sax damay sombi ñu ne àndandoo ko suñu amulee ñu toog tey laa ci wax te tey laa ci mujjee wax lu waaye neex nag la wax de sie abo à la caravane passe waaye fi ma toll nii Fouta Tampi génn gi ñëwaat wér naa peñ su baax ngoon si sa Maria nga nekk ak man delloo si ma wax ma lu bari waaye fi ma toll nii Fouta Tampi gaynde gi ñëwaat dama ne dama jooyati de ndax ku nekk nag di nga am naqaroor waaye bu ma jooy dinaa dugg sama dus bii jooy ba doy moom bu pare sol mu génn tëdd waaye lii di famille wala lii di doom kenn doomu tootuma tegati naqaru àdduna ci kaw suuf ak koo mënti doon am ma gën a metti ma am la juróom-ñeenti weer fukkee bi xaw maa rey ma bi tànk nekk àdduna bi tànk nekk àllaaxira nga juddu ngay doom bu jigéen ji taaw ma am mbégte contentement taf la sama xol patrolowuma la laajulowuma la ñàkkuma si yow benn cër def la ma war lépp ci yow ngay doom bu jigéen wala sol sa dàll bàyyi sa dàll su ma sañoon sama doom may gën ci doom yi su ma sañoon sama doom may jël bee waaye du jël deux ndax liggéey naa ko seen kër baay
mais dama am doom boo xamante ne malheureusement nattu sunu borom la dama koy nangul yàlla mais sama kër gi ça y est c'est fini ñaari fan la fi def ñetteel mu jël sama alal dem yoon amul problème ma am nag lu ma metti ndax bëggoon naa tey sama doom la tëdd moom sama kaw la taal clim xëcc teg sama bopp ma ne ko kaay baax mun ma bëgg ma baax damay sonal bon laa bëgg bu ma kenn dañ koo yàq bu ma kenn dañ koo liggéey bu ma kenn wujj sama wujj baa ka liggéey déedéet yoonu baax dafa am yoonu bon am ma ne ko kaay baax mun ma bëgg ma baax damay bon na dem na dem mais man dama ne désormais lii des sama àdduna bii famille di ma teg la bu njaboot dama di nit parce que man damay nit koo xam ne je garde pour moi damay nit koo xamante ne nit duma xamal damay nit koo xamante ne man damay encaisser damaa mën a encaisser mais da xëy na ma dem ba toll foo xamante ne nii yëf daf ma dépassé yéeg sama bopp ma commencé am problème de dépression mais may sant yàlla bu baax baati psychologue bi am na lu mu def ci man de docteur Abdoulaye Diop am na lu mu def ci man de mais lii ëpp li ñu def ci man Sista Maria moo ko def ci man je ne l'ai jamais vu et je vous conseille yéen ñëpp bu kenn nangooti famille di yóbbu sa àdduna bu kenn nangooti njaboot dina détruire ndax jur lañu am yàlla ñu am teg la ci bonne condition lañ am donte jigéen lañ fekkoo ci ñun tâche gisoo ci ñun tâche mais bu leen nangu famille di leen sonal bu leen nangu njaboot di leen sonal mais je fais un mention spéciale à Sista Maria et maa ngi reconnaître maa ne nag bépp jigéen baa ngay góor bu nangu naqari xol di la rey dañoo yor njaboot gu ñu war a soutenir dañoo yor ay doomi jigéen yoo xamante ne xaar nañ ci ñun yaakaar ci ñun waruñoo nangu di morfondre waruñoo nangu di ci rebelle ma génne dem géej te fu ne te muy dëgg na fii nag gaynde gee ñëwaat gaynde gi Fouta Tampi gaynde gi ngeen xamoon moo ñëwaat faax lépp nag grâce à Sista Maria coach Sista Maria boo mënee def demande ma yeggal la benn 5 minutes nga wax nga pare ma yeggal sama liggéey may ma ndox indi ma ndox ma naan yow mbaa nga jox ma coca ma naan te ngeen ñëw tegal ma musique dëkk bi yëngu buntu bi na tàkk waaw kay Sista Maria daf ma demande s'il te plaît Sista Maria dafa demande tapatele ma sama live bi s'il vous plaît des cœurs tapatele ma sama live ngeen may ma doole samp rek fii samp rek teg baan affaire bi moom nappante la adduna yàllaa ko moom du fi xokkatal nga daw mbaa nga teg la pression familiale nga daw mbaa bu doom bëgg laa teg pression ba nga nar a dof man Njaay dootuma ko nangooti fompal ba mu set indi ñëw taal ma teg musique Sista Maria yoo lay xaar sa demande de s'il te plaît am crevette am na léegi tuufa am na yoxos am na paañ am na diwtiir am na ndoxu lingom am na géej beurre am na géej koŋ am na keccax am na fatta am na ak lan bagage yëpp ay nattatu boobu am na natt bu tooy am na Dakar bu bees bi nag semaine prochaine la ñëw yéetu kirmasi bu réy muutit am na lépp am tapatele ma sama laaj mel ne ma 1 million de like noflaay am na tiga dëgg gi yëpp ngi ñëw léppay ñëw incha allah rabbi ci kattanu yàlla mbaax mi samp rek focus rek Ousmane Sonko nee na ma focusal si sa bopp bokkal ci ñi di développé réew mi patriote nee nañ ma Fouta Tampi fii lañ la bëggee fii nga teg man la politique bi laa teg nee mais je suis patriote et je le resterai le reste de ma vie incha allah rabbi waaye nag damay samp fii nag liggéey nag dafa fas yéene focus sama bopp Sista Maria di laa bëggoon tapatele ma live bi defal ma 1 million de like laa leen ñaan pour ngeen dimbali ma man dooleel ma 1 million de like 1 million d'abord 1 million de like ci kaw 1 million de like waa kay te ngeen ma leen di ñaan tamit ngeen di abonné sama page bi ngeen dooleel ma s'il vous plaît ngir jëm Seydina Mohamed abonné leen ma sama page bi ngeen dooleel ma ça y est c'est fini julli tubaab waaw elle va se Sista Maria fait dafa demande yoo lay xaar tapateel leen ma s'il vous plaît tapateel leen te ngeen abonné leen s'il vous plaît Sista Maria dafa déglu leen Sista Maria mi coach Sista Maria dafa demande abonné leen waaw mujj abonné leen s'il vous plaît